13h ci télévision Futur Média mbokk yi salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci les jotaayu xibaar ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci CEF ak itam entrée en sixième wi nga xam ne nag moom la ñu xëyee tey fii ci réew mi mu mel ne nag ndongo yi seen ak lim toll na ci ëpp na ñetti téeméeri junni ci ay ndongo yoo xamante ni nag ñu ngi sëgg ci épreuve yi suñu ay ndaw dem na itam fa nga xam ne moom moo di ca centre El Hadji Baytir Samb diwaan bu Ngor ngir xool rek élèves yooyu nag nan la ñuy amalee li nga xam ne moom moo di wowule examen diwaan bu Ndar gi itam élèves yi nga xam ne sëgg nañ ci nag toll nañ ci ñaar fukki junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñetti fukk yoo xamante ni ñu ngay sëgg ci li nga xam ne nag moom moo di épreuve yi ngir jote rek ci li nga xam ne moom moo di seen ak lijaasa bu njëkk daañu wax ci Covid 19 tolluwaayam ci mim réew niki démb ñetti doomi aadama toftalu nañ ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a dëddu téeméer ak ñaar fukk ak benn ci ay cas positif la ñu am niki démb lu ñeel nag trône national bi nga xam ne mi ngi koy def moom jëwriñ ji jënk wàllu càmm gi xam ngeen ne tabaski ay ba sënkam moom moo ci des dem na ca daral bu daara mu mel nag moom Ali Saleh Diop li mu xamle moom moo di fii ci réew bu Sénégal li ñu soxla nag ci ay xar ëpp na benn million waaye xel lu yees mën naa dal ci xar yi nga xam ne nag dina am fii ci réew bu Sénégal bokk na itam ci yeneen yoo xamante ni daañ ko jéggaani fu ci mel ni Mauritanie ak itam diwaan bu Mali ca diwaan bu Kaffrine foofee nag xar yaa ngi wax combay njëkkee nag ma nga am ci lu tolloog fukki junni ak juróom jàpp juróom fukki junni ku ko am di nga am li nga xam ne nag moom moo di ab xar daañu wax itam ci Euro 2020 première demi-finale ni ki tey jii lay am bu 19h jotee jàppale ne Espagne dina laaleek Italie ci stade Wembley diwaan bu Londres mbokki lu ni mel buñ ci noppee daañu ci toftali yéen kaay yi xëyee ni ki tey jii léegi ma dikk ñu faram-fàccee. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi ñu doore ko rek ak atte wi daanu ci ki nga xam ne moom moo di Ameth Thiou ak itam Amady Badiane daal nañ leen di tëj benn ati kaso benn weer bi nag la ñuy tëdd ni ki tey ji nag la atte woowee daanu ca tribunal bu des flagrants délits fii ci Ndakaaru mu mel ne nag parquet bi li mu doon sàkku bokkoon na rek ci ñu tëjoon leen lu tollook ñaari at ak juróom benn weer yoo xamante ni nag dañ koy daal di tëdd mu mel nag li ñu leen di toppee bokk na rek ci ñàkk càmmonteeg li nga xam ne bokk na ci rek ñu war a def fii ci réew bu Sénégal mu di rek xuttik worma bu ngeen di fàttaliku ci concert yi nga xam ne nag Wally Seck mi ngi ko doon amal ci fukki fan ak ñaar ci weeru juin wi nga xam ne nag moom la ñu génn ci lañ amele woon fonante boobu nga xam ne ñu ngi ko doon def ci kaw scène bi du ñàkk daan ci dikkaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar leneen loo xamante ni mbokk yi boobu ak léegi yéen a ngi ko doon dégg mu di rek grève de la faim wi nga xam ne nag René Capain Bassène ñu ngi ko doon def ak ñoom ñooñee nag ñu doon leen topp rek ci lépp lu ñeel enquête uk jéey ji amoon ca Boffa Bayotte boobule grève nag daal nañ koy dakkal niki tey ji itam loolee daañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo ci suñu ndaw yi nga xam ne nag ñoom ñooñu nekkal ca woowule diwaan. leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi jotaayu xibaar mbokk yi bokk na ci examen bu CEF ak itam entrée en sixième nag ni ki tey ji lu ëpp ñetti téeméer junni ci ay ndongo nag ñu ngi sëgg bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di épreuve yi suñu ay ndaw dem nañ ca centre El Hadji Baytir Samb diwaan bu Ngor ngir rek daal di xool mbir moomee ana nan la tëree ñu teewlu reportage bu Marcel Farba Moron ak itam Amadou Ba. tey ci mardi le examen scolaire bi ñuy tuddee certificat de fin d'études élémentaires CFEE ak entrée en sixième la tàmbali fépp ci Sénégal fan bu njëkk bi nag épreuve français bi ñuy tuddee texte suivi de questions moom la élèves yi tàmbali. xale yi nag xam naa ni tey texte yi ñu leen jox tey ñu ngi tourné ci ñaari thèmes muy santé ak éducation ci matière français yi defe naa ñu ngi ci texte yi ñu leen jox yëpp c'est abordable pour l'instant te dañu ñaan mu continuer noonu. pour incha allah ñu am admis yu bëri incha allah lañ doon ñaan. si santé TSQ lañ leen jox ak genre rédaction boo xam ne leen ko jox benn bi ci wàllu santé benn bi ci wàllu éducation te defe naa ñaari thèmes yooyu lu ñuy waxtaane la boobu ba léegi contexte actuel bi ñu nekk mu moment feebar bi
defe naa santé rek la ñuy wax ak li nga xam ne moo di jàngale kon defe naa dina yomb ci xale yi te ñu ngi ci liggéey bi. fii ci centre El Hadj Beytir Samb bu Ngor 167 candidats la ñu wàññi 85 yu jigéen ak 82 yu góor ñetti élèves nag mujj ñu ñëw ndax kaawu abandon bu ñu sukkandikoo ci kàddu seen directeur école. waaw examen bi mu ngi sant yàlla bu baax ndax lépp mi ngi jaar ci jàmm enseignants yi personnel bi teel nañoo ñëw élèves yi teel nañoo ñëw ba nga xam ne lépp lu ñu waroon ñu war ko waxtaanee ngir yombalal ñu suñu liggéey yombalal ko xale yi aussi waxtaane nañ ko tënk ko ba bi 7 heures 8 heures mooy le quart jotee fekk na ñu def appel ba xale yépp dugg seen classe ku nekk toog sa table. te aussi l'occasion la tamit ñu sant IEF bi nga xam ne moo jiite suñu IEF Almadies bi madame Fall nga xam ne yeboon nañu bi ñu ñëw te yeb boobu aussi bi ñu ñëwee yekk nañ ko te yàlla mi ngi ciy dimbale ñu ngi ñaan yàlla rek mu terminer ci jàmm. di sant aussi communauté éducative bu Ngor ndaxte ñoom it ñoo yombal liggéey bi ñoon ay gan lañ waaw donc daal wax dëgg yàlla mi ngi jaar ci yoon amul. épreuve yi xam naa yomb na de incha allah dinañ ko am yu bëri at mi incha allah dinañ am at mi yu bëri. concours ren bi nag 293 733 candidats la ñu wàññi fépp ci Sénégal. mu mel nag toll nañ wala bokk jege nañ ñetti téeméeri junni ci ay ndongo waaye jàppale na nag ginnaaw Ngor diwaan bu Ndar Géej foofee nag lu tolloog ñaar fukki junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett ci ay ndongo nag ñoom ñooy sëgg ci yooyu les épreuves mu mel nag li nga xam ne moom moo di examen bi nag jamono yi ñu ngi koy amala ci anam bu mucc ayib amul benn rëq-rëq woo xamante ni daal nañ ko ci nemmeeku diwaan bu Ndar Géej Ousseynou Diop Habib Seck ci reportage. région bu Saint-Louis ñaar fukki junni ak juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñett ci candidat la ñu nemmeeku kilifa yi teel la ñu dem ci wàllu centre yi nemmeeku liggéey bi nga xamante ni tàmbali na fii nag mbégte bi ñu njëkk am mooy amul benn candidat boo xamante ni binduwul ci état civil bi naam loolee daal nañ ko nemmeeku muy indi ay jafe-jafe. donc surveillant ñëw nañ à l'heure élèves ñëw nañ à l'heure donc fi mu nekk nii yaakaar naa dalal seen xel lañ fa defi woon pour wan leen ñu ngi ànd ak ñoom fépp fu ñu nekk. kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk gox bi ñoom it bokkoon ci ndaje bu ni mel ci commune bu Gandon amul benn jafe-jafe boo xamante ni nemmeeku nañ ko premier adjoint au maire bi di ko rafetlu. jàngale yore encadrement bi mais téye xale yi itam donc dafa ngi fukki centre yi donc ñu sant yàlla bu baax a baax mais ñu gis ni en tout cas tey jii jóge nañ Mbaxana ñëw Njëwdun ñëw Jugóob fi mu nekk ñaari élèves rek ñoo ñëwul ñaar yooyu di ay jigéen kenn ki candidate libre kon ci ñi inscrit daal maanaam kenn daal moo ñëwul. ñu sante ko yàlla. ñoom leen loo xamante ni mbégte la ci ñoom bokk na ci jigéen ñi nga xamante ni léegi. mel ni daan nañu des ci wàllu njàng mi ndaxte ci wàllu CFE bi seen lim dafa daan tuuti. mu mel ni kon jigéen ñi ñoo ngi leen di inscrire à l'école la des nag mooy ñu téye leen ba nga xam ni ñu des ci biir école bi itam comme góor ñi pour l'aspect genre ñi ci sant yàlla bu baax a baax a baax di sant Union CGE. département bu Saint-Louis nag nemmeekuñ fi benn jafe-jafe benn xale kott ma bokkoon ci wàllu l'examen bi. région bi moom amul beneen jafe-jafe boo xamante ni daan nañ koy nemmeeku. waaye Ousseynou jàppale nag bëri na ci ay ndongo yoo xamante ni rek dañuy daal di dummuyu li nga xam ne moom moo di école bi bokk na ci li koy waral yenn saay mu di xiif fi nga xam ne nag dañu ko ci nemmeeku du samay kàddu ñi ko xamle di réseau des parlementaires pour la promotion de l'alimentation scolaire naka noonu itam société civile ak itam yenn ci ay ONG li ñuy sàkku moom moo di ñu daal di biral ab loi diwaan bu Mbuur ak li ko wër Abdourahmane Diallo moom ma duggee ci reportage. ay xale yu bari dañuy bay école lenn waralu ko lu dul xiif li ni mel a tax ay député jàpp ne dañu war a tëral ay cantines scolaires ci école yi yépp waxuma sax maanaam taxawaay bi ñu taxaw mais xale nga di ko jox muy lekk rek bul xam yool ba nga cay am waxantuma laak nag muy koo xam ne tey da nga bëgg ëllëg mu mën a ñu mën ko tabax ba mu mën a defar réew mi kon loolu am na solo. société civile ak yenn ci ay ONG jàpp ni sax dañu war a mën a amal loi ci li ni mel. bu fekkee gis nañu parlementaires yi àndaloo nañu daal di ne lii gëm nañ ko chef de l'État daal di ne lii gëm nañ ko ñun société civile ñu daal di jóg daal di ñëw taxaw daal di ne puisque gëm ngeen ko wane leen ko ni ngeen ko mën a wane mooy benn def leen loi ñaar dugal leen ci xaalis bi nga xam ne moo mën a tax mu sax fi.
li ñu bëgg nag mooy ñu mën a dundal ay millions wu ndongo loolu ñu def ko ci ay junni école. La couverture reste quand même assez faible en matière. cantine scolaire yi ci réew mi téeméer boo jël fukk ak ñett la loolu lu ndaw la moo tax waxtaan bi am solo ndax dina tax plan présidentiel bi nga xam ne war nañ ko tëral fii ak juróomi at ñu mën a dundal 1 million ak li tege ci ay ndaw waaye tamit cantine yooyu mën a daj lu ëpp juróom-ñaari junni école. À la fin de 5 ans. ñi dugal seeni loxo ci mbir moomu nag di xaarandi lu bari ci nguur gi waaye tamit ñi nga xam ne dañuy dugal seeni koppar ci wàllum njàng mi loolu rek ngir école yépp mën a am cantine waaye tamit mu mën a wéy. leneen lu ma doon junj bokk na ci mbas meeg tolluwaayam ci mim réew niki démb ñetti doomi aadama daal nañuy toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a dëddu téeméer ak ñaar fukk ak benn ci ay cas positif la ñu am ci junni ak ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom ci ay test yoo xamante ni def nañ ko niki démb ci altine ji waaye jàppale ne ñeent fukk ak juróom ci ay cas contact juróom-ñaar fukk ak juróom benn ci ay cas communautaire ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu Covid 19 te xamuñu rek fan la ñu ko jëlee juróom benn fukk nag ci aji tawat jàppale ne wér nañu waaye itam ñaar fukk ci ay cas grave la ñu nemmeeku jamono yi nag ñu ngi saytu bu baax a baax li nga xam ne moom moo di seen wàllu wérgu yaram. mbokk yi xam ngeen ne tabaski bi nag ay bés sënkam moom moo ci des ci tournée nationale wi nga xam ne nag jëriñ diñ dénk wàllu càmm gi mi ngi koy amal moom Ali Saleh Diop nag di dalal xelu askan wi te itam di leen wax ne xar mënees naa am ci tabaski bi ndax itam lu ëpp 1 million ci ay xar nag soxla nañ ko fii ci réew bu Sénégal am na ci yoo xamante ni daañ ko jéggaani ci réew yu mel ni Mauritanie ak itam Mali ma nga woon ca daral bu Daara Jolof lu mu ci mënti doon ñu teelu reportage bu Mamadou Moustapha Ndiaye ak Omar Ka. ci tournée bi muy faral di amal ngir waajal tabaski bi jëwriñ bi ñu dénk wàllu càmm gi mi ngi woon ci daral bu Daara Jolof sàmm yi di xamle ne xar bari na lool. ministère yi sohlunoo ko yiide baali ministère yii baali daral daara baali kam baarikalla kala yaakar mo jogiɗen tabaski he mo jogotonoɗen tabaski ma en dañ yaakar ko ɓuri on par ce que eɗen jaakori baali ɗi mankata siko Allah jaɓi ɗi mankata komin jii ko e ko waɗa sura ko lagde arani ɗo mbiɗen hen jogui yaakar li ñu gis tey ci daara nag vraiment dal na suñu xel parce que xar yi wax dëgg yàlla bëri na te lu waay mën a am tey ci poosam war a mën a am xar mu commencé fukki junni ba dem ba 300 000 wax dëgg yàlla loolu jàppandi la. Ali Salah Diop di fësal ne 1 million ak juróom-benn téeméeri junniy xar la ñuy jëfandikoo fii ci biir Sénégal te fukk yoo jël juróom-ñett xar yi ci biir réew mi lañ bàyyeekoo. li ma gis fii bi ma natt ko bésu tabaski ci Sénégal danañ rendi 1 million 300 000 moutons muy 1 million ak ñetti téeméeri junni ci ay xar. ñaari weer avant tabaski dañuy natt mbooleem loo xam ne dugg na ci Sénégal ñu ne benn lu dugg ñu compte ma gis ne at bu jot lu toll diggante 260 000 ba 280 000 mooy jóge ci réew yooyu donc 1 million 300 yi diggante 260 ak 280 000 moom la ñuy root. boo ko xaymaa fukki xar ñu rey ci tabaski yi juróom-ñett yi fii la bàyyee ko fii ci Sénégal. muy jaajëfal sàmm yi ngir liggéey bu am solo bi ñuy faral di def ngir waajal tabaski bi. waajal tabaski bi ginnaaw nag daral bu Daara Jolof beneen ab daral ca diwaan bu Kaffrine foofee nag jàppaleen ne xar yaa ngay wéy di am bu baax a baax gis ngeen ko noonu fu ci mel ni Mbirkilaan jàppale de nag njëgu xar yi mu nga toll ci fukki junni ak juróom jàpp juróom fukki junni ku ko am mënees nga am xar suñu ay ndaw Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp doxantu nañ ca wowle daral ngir amal ab reportage ñu seetaan. daralu Mbirkilaan bokk ci daral yi ñu gën a ràññee ci jëndum xar rawatina nag tabaski yu ñu dëgmal mu mel ni xar yi tàmbali na wàcc fi ci diwaan bi. xar yi parce que waa Mali ñoo ngi fii naari Mauritanie ñoo ngi fii poli Mali ñoo ngi fii poli Mauritanie ñoo ngi fii poli Sénégal ñoo ngi fii ak naari Sénégal yëpp ñoo ngi fii. yëpp tàmbali nañu commencé ni mu commencé nii xar dana tey. njëg li nag tàmbalee ci fukki junni ak juróom jàpp juróom fukki junni. loolu. maa amul bàyyi. mën nga jaay 200. prix bi ay 190 80 110 120 yooyu daal 80 la commencé daal jëm kaw.
nit ku ne fu mu toll rek bu ñëwee fii ci njëgam boo defee 150 000 da nga am ci façon xar yi nga tiim nii 200 000 xar yu yar yi wala 250. mu mel ne ren xel mënees na dal. waaw xar yi am nañu ci yaakaar xoolee heure bi daaw ñun ci suñu bët li nekk fi ren mu ëpp heure bi daaw la prix bi gën a cher ndax soo xoolee dimanche tey bi su dimanche bi dellusee xar yëpp dañu déplacé mbir ki laa ñu dem ñu tasaaru ci biir réew mi. waaye éleveurs yi jóge Mauritanie nag li ñu jàmbat mooy seeraayu transport bi. والله وانت خر شيرنتي موريتاني شيرنتي مالي موريتاني دارناتي مالي خايا كسندرا ترانسبورت دفا شير سندرا اكفي دمير اكفي نعرفو كي جوني فريه فوفو مانغتي مالي يوم بي بارك الله اللي جفرنا ما سنغال بارك الله amul problème. fi mu toll nii nag ci Darou Birkelane lu toll ak juróom-ñeenti junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukki xar wàcceegum nañ wute lool ak daaw ci waxtu wi ñeenti junni ak juróomi téeméer rek moo fi wàccoon ñuy xaare ni nag yeneen xar yi nga xam ne ñoo jigee boori Xelkom yëpp nag war a wutal si fi ci Darou Birkelane ci njëg li tàmbalee ci fukki junni ak juróom jàpp juróom fukki junni. Omar Ndiaye bokk na ci laaj wu samp ana ban xar lañu war a mën a tabaske lu ni mel nag ab laaj la woo xamante ni docteur Issa Kane médecin vétérinaire daal na ci indi ay tontu li mu xamle moom moo di xar wa ca gën bokk na ba nga yar sa kër daal di ciy def lépp loo xamante ni war na ci moo xam wàllu vaccin ak yeneen yu ni xeetoo boo ko defee rek amaana sak yaram après mu ne su see nemmeeku benn doomi jàngoro boo xamante ni dina mën a jóge ci xar woowee nag daal di dugg sa yaram dañuy teewlu ay kàddoom ci suñu micro naataango. dañuy wax ne xaru tabaski bi nga xamante ni moo gën neexul ba neexul mooy xar bi nga xamante ni bu li lislaam wax yëpp ci sifaam ni mu war a mel mooy xar bi nga xam ne da nga ko yaral sa bopp ndax xar bi nga yaral sa bopp rek nga xam lu nekk ci biir waaye xar bi nga xam ne da nga koy jéggaani jënd ko à quelques jours de la tabaski doo mën a xam xar boobu li mu indaale ci ay musiba te xam ngeen nag ne xaru tabaski li mu indi ci musiba ci doomu aadama yi ci mauvaise utilisation bi at bu jot bari na. beneen bi mooy Sénégal mën na produire xaru tabaski yi nga xam ne moom lay consommer parce que écosystème Sénégal may nañu loolu benn ñaareel bi mooy Sénégal yi ci seen bopp gis nañ ni bëgg nañ di yar xar kon dañ leen ci war a jàppale ni nga xamante ni moo gënee seet étudier phénomène boobu jàppale leen ci ba ñu mën a am résultat yi nga xamante ni moom lañ bëgg. ba pare aussi dañu war a créer ay fermes spéciales pour xaru tabaski. ñu àddu ci leneen lu mooy nag xarub tabaski wax xar ak la muy àndal bokk na ci soble mu mel ni nag diwaan bu Kébémer foofee nag la fa nekk ci ay soble bari na lool ba ëlëm xelu ñi nga xam ne ñoom ñoo di baykat yi ku mooy wul yooyu la soble gis ngeen ko noonu nag mu ngay wëy di nëpp ci seen loxo jamono yi nekk ci njàqare ndax itam bari na ci yoo xamante ni leboon nañu ko ci ay koppar jëmale ci banque yi ngir rek mënees liggéey naka noonu itam ñuy sàkku ci nguur bu Sénégal mu dikk ak ñoom ci ak ndimbal co foofee ñu dem fa teewlu fa suñu ndaw la nga xam ne defal nañu fa reportage Thierno Fall. ab lim bu takku ci ay toni soble moom la ñu fekk fii ci plateforme bu Potou mu nëb bay xeeñ lenn li mi ngi ci ay saaku li ci des mi ngi ci suuf ñu tasaare seeni borom tiim ko ci amuñu ci mennum pexe. te du lu ñu wax ne sos ko mais da ngeen ko gisal seen bopp mooy ne lu tolloog 7000 tonnes. yoo xam ne yii mu ngi fi woon mënaguñu wax yëpp yàqu na mais ku gis lii da ngay xam ne lépp a yàqu donc loolu nekk jooytu boo xam ne bii askan wi ñoo koy jooytu. muy nag alal ju bari ju naax saay ñii di seen borom jaaxle lool waaye itam ànd ak yaakaar ju tas. alal bu yàqu la mais aussi nit ñuy découragé la parce que ñii nga xam ne ñu béy nañu ko daaw mënuñu ko jaay béyaat ren mu defaat nii mu def li muy tekki mooy déwén kenn du dem ci tool yi te alal bu ñu doon béyee du suñu alal. ñu ci ëpp alalu banque yi la ñu doon béyee. jafe-jafe yi nag baykatu soble yi yaakaaruñ ci kenn ku dul nguurug Sénégal mi ñuy tàllal loxo ngir mu jàppale leen ci ay koppar ñu mën a fay seen bor yi ñu leb ci banque yi. mooy ñaan wëllu ci béykat yi nga xam ne daan nañu seen doole béy ba pare jël alalu jàmbur dugal ci biir mbéy mi te alal boobu jàpp naa ne du génnaat surtout président de la république ci yërmandem ak li nga xam ne moom la taxawu béykat yi mu fekk ba delloo béykat yi ci li nga xam ne ñàkk nañu ko ci fan yi ndax ñu bañ a am leneen loo xam ne li day gàllankoor seen dundin ak seen nekkin ci biir gox yi. baykatu soble ceeb yi dañ cee gën a mettile waaye li xew fii moo xew Potou ak fu bëri ci zone des Niayes foo ci dem soble baa nga ni fa xas kenn jaayu ko lu ci bëri tàmbali di yàqu te li des ci tool yi ba léegi kenn deqeegu ko moo ëpp fuuf.
Tivaouane ville verte lu ni mel itam ab projet la woo xamante bi député bi di Demba Diop Sy moom moo ko daal di amal lu tolloo ko junni ndaw jamono yi nag ñu ngi ci xëy moom Diop Sy di sàkku ci ñi nga xam ne nag yàlla mënees na leen ak gan ñu daal di def lu ni mel ngir rek ndaw ñi am ci loo xamante ni daañ ci mën a jàpp bés bu yàlla sàkk ca diwaan bu Tivaouane Cheikh Anta Diop ak Seylatir. fexe nag ba Tivaouane daanaka bari garab ak meññeef verte loolee moom mooy yéene ndaw ñi nga xamante ni jóg nañu ràngaayu nësër ab projet taxawal ko ci ndimbalal Diop Sy. mu doon projet boo xamante ne ci xalif général des Tidianes la jógee mu waxtaan si ak l'honorable Demba Diop Sy ne ko dama bëgg kat ngeen embellir Tivaouane ci début projet bi rek on a dépensé plus de 200 millions pour taxawal projet bi ci wàllu cocotier ci wàllu voiture oto yi ñu jox citerne d'eau yi jël 300 jeunes yoo xamante ne kenn ku ne weer bu dee na la jox 50 millions yóbbu sa kër yem si loolu jël des ingénieurs en agriculture plus de 21 ingénieurs. député Diop Sy bi nga xamante ne moom moo teg projet bi moom sax ci jëmmi boppam nee na dafa bëgg nag Tivaouane bari meññeef ak garab naat lool. dañu jëmbat garab mais en même temps on fait de l'expérimentation en même temps parce que amul benn dëkk boo xam ne da nga dugal cocotier te deful 1 an et demi wala 2 ans ñun dañ ko dugal avant loolu en 3-4 mois lañ jël cocotier dugal leen. techniquement ñu jëli ay moyens jëli ay produits yoo xam ne day yokk seen dund da leen di gën a jox doole pour ñu gën a yëg li tax ma wax leen ne que plan wu yàlla la du sama plan. la El Hadj Malick génn àdduna ça veut dire que 2022 ci la 100 ans bi ñëw donc pour wan la rek ne la d'ici 1 an balaa juin 2022 di jot garab yi dinañ toll ñoo xam ne ku gis di nga am kontaante. ndawi Tivaouane yi bokk ci El Malikia bi te liggéey ci projet bi nee nañ de bëgg nañu lool ci taxawaay bi nga xamante ne Diop Sy def na ko nee nañ bu ñëpp defoon ni moom benn ndaw dootul taxawaalu fii ci Tivaouane. benn ndaw dootul taxawaalu fa nga xam ne nag moom moo di ca Tivaouane ñeneen itam ñu bëgg leneen mu di ñi nga xam ne ay baykat lañ ñu xam seen àq ak seen yelleef ci lépp lu ñeel wàllu jur gi wàllu jiw ji nag lu ni mel ab projet la woo xamante ni daal nañ koy teg mu ñeel promotion ak itam biodiversité risicole traditionnelle fii ci tundu Afrique ba tax itam ñoom amaloon na ab ndaje woo xamante ni daañ ci ñaax ñi nga xam ne nag ñoom ñu yëngu ci wàllu bay ñi féete ci tundu Afrique dañuy teewlu professeur Pape Maysa Dieng professeur la ci wàllu droit xam-xamam màcc jëm ci wàllu alam gi nag ca université Gaston Berger diwaan bu Ndar Géej ci ay kàddoom Boubacar Diassi wala boog Bakary Konté ak Xaali Jàmme ñoom ñoo ko taataan. paysans yi xam nañu lan mooy jiwu cosaan li waral at mu jot ñu ñëw laajte jiwu loo xew moo di dafa am comme ni ñu koy waxee ci domaine yu nekk. domaine yoo xam ni multinationales yi ñoo bëgg a contrôler dundunu nit ñëpp gis nañ ko ak Covid bi xam nañ nu mu demee mais li ñuy indi fi tey du Covid bi mais xam nañ li mu demee multinationales donc ñoo bëgg a contrôler addina bi te contrôler addina bi boo jëlee jiwu def ko moomeel di ko jaay di ko joxe nu mu neex nga contrôler ko xam jiw bi boo ko joxee ni ki boo ko saxalee fii du sax te da ngay gën a takk biir ñi nga xam ni moom nga koy jox at ñoo ñu ñëw. mais loolu la nit ñi jaaduwul loolu moo waral ñu ànd ak suñu mbokku béykat yi nga xam ni depuis plus de 10 ans ñu ngi ànd ak ñoom mais di jéem a waxuma sax di jéem a indi xelu nit ñi ak seen xalaat béykat yi ñu leen kat yéen am ngeen loo xam ni mais moo leen jox de sañ-sañ ci seen jiwu ngeen koy denc di ko utiliser ba ëllëg ak si biir képp ku leen bëgg a def moomeel ngeen bañ parce que am ngeen droit comme yeneen béykat yi utiliser semence conventionnelle ni yéen seen semence paysanne ngeen di utiliser. ñu àddu ci leneen mbokk yi ginnaaw xibaar biir réew mi nag ñu wutali ca biti réew doore ko fa nga xam ne nag moom moo di ca Mali. Interpol nag daal nay teg yoxoo ni ki tey ji nag ci ni ki démb ci altine ji ab mandat d'arrêt international nag jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Karim Keïta bokk ci doom ci ki nga xam ne nekkoon na fa njiit bu réew moom Ibrahima Boubacar Keïta moom moomee nag ñu ngi ko jàppee lépp lu ñeel aw enquête woo xamante ni ab taskatu xibaar di ab journal
journaliste d'investigation nga xam ne réeroon na mër ca atum 2016 ba suñu jonn yàllaay tey ñu wutali ginnaaw nag fa nga xam ne moom moo di ca réew bu Mali ca Nigéria foofee itam ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi nekk ay way takk der lañ nag amal ab congu ci lu tollook téeméer ak ñeent fukk ci ay lycéens lu ni mel itam bokk ci aw cong woo xamante ni daal nañ koy def foofee nag boobaak léegi ñu koy nemmeeku ca bët gànnaar bu réew bu Nigéria jëmale ci ay cong du ñàkk itam daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ginnaaw foofee itam ñu wax ci leneen mu ñeel wàllu Russie jàppale ne nag benn avion ligne Russie nag boo xamante ni doon na yóbbu lu toll ci fanweer ci ay aji tukki nag jamono yi moom rek moom moo daal di réer mër jamono yi nag ñu ngi rek daal di def lépp loo xamante ni ñeel na li nga xam ne moom moo di enquête yi leen ci yoo xamante ni daal nañ koy gis nag fu tolloog 4 kilomètres ci aéroport russe boobee nag ba tax jamono yi ay l'enquête ñu ngi ko ci ubbi. ñu wax ci leneen mbokk yi mu ñeel programme mu li nga xam ne nag moom moo di Euro 2021 nag ni ki tey ji xam ngeen ne première demi-finale bi dina am ci diggante réew bu Italie ak itam ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di Italie ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di Espagne mu mel ni nag daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo waaye jàppale ne programme boobee di ngeen ko am fii ci télévision Futur Média match bi nag dina am bu 19h jotee moom Fatou Ndoye dina ci àndal ak ñi nga xam ne nag ñu ngi cay ñoom la ci faral di àndal laata match bi ak itam bu match bi amee ba noppi mu ñeel débrief bi nga xam ne nag ñu ngi koy amal bés bu yàlla sàkk ñeel li nga xam ne nag moom moo di match yi Espagne dina daloog réew bu Italie ca stade Wembley diwaan bu Londres daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo wàllu tàggat yaram jàppale ne nag stade municipal multifonctionnel daañ ko amal ca Lat Mbengue lu ni mel itam bëgg-bëgg la bu yàgg boo xamante ni jiit bu bokk moomeel ba fa mu ngi ko bëggoon nag jamono yi amal nañ li nga xam ne nag moom moo di pose au première pierre bi nag dañuy teewlu ki nga xam ne nag moom moo di ñu doon amal lu ni mel ci tënk li nga xam ne Ibrahima Diame ak Faly Gueye defal nañu ko. ci lu yàggul dara mën nañ jàpp ne ñi yëngu ci wàllu sport ci commune du Lat Mbengue daanu jóge ci terrain pet yi daal di dugg ci biir stade projet la bu nga xamante ni maire wu dëkk bi di Macoumba Diouf yàgg na ko mbébét tey ji lañu teg xeer wu njëkk wi. te liggéey bi dooragul woon ndax yenn retard yu am ci yenn chantier yi waaye luy wéy la ci noor bii ñu dëgmal. mu doon nag complexe sportif multifonctionnel bu nga xamante ni daanaka dina am lépp muy arène muy ay terrain de basket ak yeneen xeetu sport. ci wàllu loolu mooy lan mooy def fu ñu mën a bëree fu ñu mën a entraîner affaire bëre fu ñu mën a defee ay lamb loolu wàññi ko ci woon fu ñu mën a defee volleyball basket ak handball yeneen sport yi nga xam ne xëy na siiwul lool ci gox bi mais xale yu ko mën ñu ngi fi ndax am na tournoi handball bu ma fi sponsorisé. wala boog bu ma fi parrainé ñaar wala ñetti at yi passé fii ci lycée bi kon xam nga xale yu ko bëgg ñu ngi fi mais pour ñu mun ko def bu doon tool it il faut mu doon bàq bu nangu tos bu nangu kon il faut nga créer leen condition yu tax ba loolu nekk ci ñoom ñu bëgg ko ñu mën koo def ko. nag mën a jëmmal xeetu infrastructure bile lu mot 150 millions daañu ko ci dugal nguur gi déjà moom contribution moo ngi toll ci 90 millions li ci des mairie bi ak ay partenaires am ñoo koy mottali. ñu des ba tey mbokk yi ci wàllu tàggat yaram jàppale nag Louis François Mendy nag bokk na ci athlètes yi nga xam ne daal nañuy qualifié ci Jeux olympiques bu Tokyo atum 2022 jamono yi nag mi ngi ca diwaan bu Paris ngir rek waajal boppam bu baax a baax moom Louis François Mendy nag mi ngi am ci lu tollook ñaar fukki at ak ñaar ñu daal di leen baaxee yenn ci ay vidéo yoo xamante ni mi ngi amal entraînement. gis ngeen ko noonu moom Louis François Mendy ñu di ko ñaanal rek mu daal di jël ay ndam wala boog ay raaya ci loolee nga xam ne nag mi ngi koy waajal bu baax a baax ginnaaw wàllu tàggat yaram ñu àddu ci leneen loo xamante ni ci xibaar yi la bokk mu di li yéen kaay yi xëyee ni ki tey ji
jërë ngeen jëf coppite yu yees yi ci code électoral bi observateur nee nañu gannaaw liggéey bi ci commission bi ñu dénk wàllu politique ci biir dialogue national bi doon def waxtaane nañu loolee démb ci ndajam conseil des ministres ba yeewat maanaam adopté nañu projet de loi bi léegi nag ci péncum ndawi réew mi di assemblée nationale moo ca des waaye Macky Sall ci urgence ca la nekk jamono ji ndax bu bëggee lépp tege ci yoon il faut que loi boobee dañu koy wote ci procédure d'urgence gën ko yàgg laata fukki fan ak ñett ci weeru sulet 2021 soleil national bind ne lu ñeel élection territoriale yi adopté nañu démb projet de loi bi jëm ci code électoral bi code électoral boobee journal L'As xëy na di ñu wax ponk yi ci gën a fës ba xamal ñu ne ponk yooyee ñoo ngi jëm ci wàllu parrainage bi jëm ci élection maire yeeg yu président conseil départemental yi ba ci ñaari kaa yi di kaabu Karim Wade ak kaabu Khalifa Sall ñoom ñaari kaa yi Tribune xëy na di ca kaa ba wax ñu ne seeni mbir mi ngi léegi ci loxoy Macky Sall ne code électoral bu yees bi ñu adopté démb ci ndajam conseil des ministres article L31 beeg L32 bi mën nañu amnistier Karim Wade ak Khalifa Sall Les Échos nañu fa ñu déggoo ci code électoral bi Macky Sall validé na ko fa ñu giitoo mu ajandi ko ba jëmmi jamono nekk ca code électoral ba journal Les Échos nañu bokk na ci commune yi conseil départemental yi tête de liste majoritaire bu ko gañee yaay falu maire wala président conseil départemental yamu ca ne muy ci Ndakaaru Pikine Rufisque Tëngéej ak Kees tête de liste proportionnelle bu ko gañee foofeet yaa fay doon maire bu fi Mamadou Mouhamed Ndiaye mbokk yi mu mel ni nag li gën a fës ci yéeni kaay yi bu ëllëg la ñu doon baaxee ñu ciy jéggalu bu baax a baax du ñàkk daañ ci dikkaat waaye ginnaaw Mamadou Mouhamed Ndiaye beneen Mamadou ma koy seen ci beneen studio muy waajal li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci li ci internet bi ñu jéggalu bu baax a baax ci dog-dog woowee nga xam ne nag moom moo ñu dàpp ci li gën a fës ci li yéen kaay yi xëyee ni ki tey jii Mamadou Ndiaye nuyu naa la. maa ngi lay fay Cheikh Diop di nuyu téléspectateurs yeeg internet yi xam nga ko wax nga ko boo jeexalee rek heure bu baax bi ñëw. heure bu baax bi ñëw tey lan nga fas yéene waxtaanee ci li gën a fës ci internet bi. waaw tey moom dañu fas yéene waaw jàngale wala gën a xamale ndax tey ku nekk rawatina ndaw ñi sax ñi gën a nekk ndaw seen addiction. maanaam ni ñuy dépendre trop ci seen téléphone portable. xam nga loolu dafa yéeme. ay chiffres yu doy waar mais surtout waxtaane nañu ak benn borom xam-xam. conséquences yi ci nar a am mais surtout nan lañ mën a def ba wàññi loolu. et dinañ leen conséquences yi lan moo ci gën a fës lenn rek loo xamante ni moo ci gën a fës nga baaxee ko mbokku téléspectateurs yi. waaw dinañ ci ñëw ci kanam li ci gën a fës ci ay conséquences ak borom xam-xam bi nga xamante ni sociologue la. mais surtout seetlu na ni jamono ji xale yëpp accro ci seen téléphone portable. mais dinañ leen ci joxit benn plateforme boo xamante ne dina dimbale ñi nga xamante ne dañu accro ak nan lañ mën a def ba wàññi seen li nga xamante ne noonu la ñu accro yi ci seen téléphone portable. Mamadou Ndiaye lay doon léegi-léegi ñi accro bu si génnee sa bopp mbokk yi fii la ñuy jaar daal di buural yi jotaayu xibaar dig daje ngoon incha allah ak rédaction bu télévision Futur Média lu mooy loolee tam des leen di wéy ak programme TFM jaa ngeen jëf kenn dal ak jàmm.